sëy moom respecté rek la boo respecté sa jabar da la respecté mais boo ko respecté wul du la respecté ñun nag yàlla dafa def ñu ne artiste mais suñu jëkkër dañoo respecté dañoo jox cër. mais artistes yi sëy seen biir dafa bëri ay polémiques yu am des fois ñu am ci réseaux sociaux yi jàppante gauche droite ñoom ça fait des années kenn déggu leen ci benn critique kenn déggu leen ci benn détail lu xew. kan ñun. Alassane Gueye ak Ndeye Ndiaye. non c'est lu ñuy wax ñun xuloo wuñu xeex dañu sëy suñu jëkkër dañoo jàppale Ndeye Ndiaye du xuloo ak Alassane ndax Ndeye Ndiaye am na kilifa man mi am naa kilifa keneen ak keneen am na kilifa kon ñun xuloo waruñu xeex taluñu ko sax nag ndax ko ñu wàcc doo tala njaaloo dañuy dem liggéey daw indi suñu kër ñun loolu la ñu gëmuñu leneen kenn duñu séntu seen nag ba gis ñu fa barke Mouhamed ñun lu baax la ñu xam lu baax la ñuy def liggéey tere suñu njaboot tere suñu ndey tere suñu baay tere ñëpp mais pour ay xuloog sa jëkkër yi du ñàkk sax mais duñ ko wane ndax nit da nga am sutura dégg bu ñu ñaan dañ naan yàlla nañu yàlla defal sutura ñu sutura la ñu xam ndax suñu ndey sutura lañ sëy te ñun suñu yaay ñooy suñu idole ñun wutuñu benn idole. yéen ñaar bokk ngeen polygame première saison ba 3e saison des fois ay détails am la ñu mën a wax seen diggante ci jamono ji ngeen dundee loolu. détail ban. polygame bëri woon na ay wax ndax 3e saison bi ñu ngi koy xaar pendant ay weer te mënu fexe ba génn lan moo ci xewoon. ah man de dégguma wax wax dëgg yàlla dégguma wax amee lu ñu dërëm it ku dee yàgg sa bàmmeel amee lu ñu dërëm dégguma ay wax liggéey nañ bañ pare daal ñu fay suñu xaas ñu dem amuñu lu ñu dërëm wax de barke yonent bi amee lu ñu dërëm yéen booy wax da nga sa diggante ak yàlla man du ma fen ñi fa nekk doon suñu kilifa Kébé ak Samba Diop doon suñu kilifa teete ñu gannaaw yàlla yonent bi man na ñoo tax nit ñi xam ma du ma fakk jëf man ñoo tax nit ñi xam ma ba may dem di jouer ci yeneen i jouer kon nag loolu sant yàlla la dañu sant yàlla bu baax te yéeneente jàmm tey waxante jàmm te deflante jàmm ñun jàmm rek la ñu war a am Sénégal gépp laay ñëpp jàmm la ñu war a am dara lu bon baaxul xuloo baaxul xeex baaxul waxante lu bon baaxul kon buñ nekk ci àdduna ñun ñuy bégal nit ñi ñun dañu war a xool suñu toogaay defaraat suñu toogaay bu baax sax di wax lu baax di def lu baax di xool lu yàq ñu koy defar ñun foofu lañ toll. loolu moo tax artiste seen biir réeroo di ci gaaw bu dee Bébé Eva ñànku suba Mame Ndiaye Savon ak gàmmu gi chaque jour détail ci yéen lan la. ma ne sa xool man dama ko sa xool man sama bopp laay xool li may jëmale kanam laay xool. d'accord Badiane ñu gis si Bété nga ciy def rôle ba am solo naan nag des fois dinañ jékki-jékki gis critique maanaam boobu ngay tent ak toj mbaar yi beeg yu demee noonu loolu nag ngay dundee ak sa njaboot yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan. loolu sama yëf la sama jëkkër da nga nee taxaw loolu sama yëf la ndax man ci wat lañ ma xamee damaa wate woon sànq ba tent ni dafa toj xëy ma yow. doo wante dama koy génne fi géew ba. dama koy génne man xamuñu sama problème man damay dund sama dund. man mënumaa boole sa dund ak dund kii bu koo boole muy benn dund bu yàggee damay dof man sama dund laay dund barki Serigne Babacar liggéeyantu ma kenn xooluma kenn ku nekk la nga sentir def ko Badiane tentam la ñu gis pourtant am na ñuy def lu gën a bon te kenn du ko wax nit ñaa ngi saaga kilifa diine yi nit ñaa ngi génne seeni awra nit ñaa ngi def naka sudut noonu bopp la ñu gis te bopp bi nag ku ko bàyyiwul ci suuf nga jëm. waaw dañ ciy menace. nañ bàyyi sama bopp bi menacé wu ma de nañ bàyyi bopp bi ndax boobu ba ma juddoo ba tey ci nii laa mel ak moom kon nag lépp ak cant la man damay sant rek nañ tudd bopp bi rek damay sant rek ba ak sëñ Babacar Si. maman ñu gëj laa gis ci chaîne ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck lu waral raar bi. non non damaa newoon ci ay entraînement yi metti ndax dafay war a ñëw incha allah le 12 dafay war a ñëw incha allah maa ngi waroon dem Mbour tey sax mais damaa nekk ci ay sport yu metti entraînement damay non damay dóor de. na ci entraînement yu métti damay xaar incha allah yàggatul kooku du ma gëj ci daraam. d'accord Bété mu nekk série boo xamante ni Sénégal yëpp la marqué ñuy xaar deuxième saison bi Soumboulou moom avant saison bi di jeex daa xam lan nga ñu mën a xaar ci deuxième saison bi. lépp incha allahu rabbi liggéey bu rafet rek. loolu naka la leen def tuuti boo ko déggee. li nga xamante ni ngeen ko Bété mu am solo bu baax. pour bu ma la netee. maanaam ñi nga xamante ni ñu ngi apprécier li ngeen xamante ni joué ngeen ko loolu naka la lay def. sant yàlla gis nga ku liggéeyal lu baax. kenn du la waxal lu baax liñ naan seul sa travail paye je ne travaille pas je ne paye pas gis nga boo liggéey lu sedd xolu sénégalais yi waxuma sax sénégalais waxuma sax ñi lay fay mais suñu borom moo lay fay ndax ku ne ci hôpital feebar na tëdd seetaan Badiane wala mu seetaan Ndeye Ndiaye wala mu seetaan Soumboulou wala mu seetaan keneen day wér
man am na benn mère boo xam dafa feebaru sa doom ji moo gaañu bi doom ji gaañu mère bi muuma 6 mois waxul ñu teg polygame mu yàgg rek mu ni bàjjan doom yi di ma wër ma dem seeti ko loolu sant yàlla la man seetuma xaalis bi payu yàlla moo gën bu nit barke Allah ji Malick Si moo tax lépp lu ñuy liggéey rek nañ ci bañ a jiital alal ji ci la bokk nag mais nañ ko ci bañ a jiital lool grand àdduna amul solo de àdduna amul solo de. àdduna amul solo fan yii tamit ñu gis jaaxante bu métti bi nekk ci réseaux sociaux yi diggante ki nga xam ne moo di Oustaz Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall xam nañ ne sa yoon nekku ci mais tey jigéen as waree fam est-ce que war nañu mën a doxalee li ni mel bay wax ak kàddu yu ñaaw yooyu. waaw ki dokk la nga nàmp moom ngay toqamti ko man doo ma dégg ma wax ko man duma tooñ seen wax yooyu ñoom la intéressé ndax ñooy waxante lu bon moo tax Sénégal sutura moo fi amul sutura moo fi amul yàlla ñu yàlla dolli sutura dañuy bàyyi waxante lu bon ku nekk la nga xam sa morom yaa ngi koy wax ci dëkk bi di ko tasaare c'est pas normal dañuy sàngante sutura dafa baax. jërëjëf Badja. merci beaucoup Chérie merci beaucoup. Seck man wax dëgg fa yàlla man li may def laay gis man lu keneen def gisuma ko franchement man moom li may def rek laay gis gisuma lu keneen def. waaw mais dama laa gis ku fonk julli nga loolu leer nañu boo gisee kon jëf joo xam day gàkkal diine yaakaar naa da nga ci mën a yëkkati kàddu. waaw man loolu laa la wax nee naa la man damaa gis ne man li may def rek peut-être ñii def xëy na noonu la ñu man daal mënu ma cee wax parce que daal man boo ku nekk ak ni nga bëgg ni nga mën a defee ku nekk ak daal ni nga mën a defee du ma juger kenn du ma wax kenn lii du ma wax kenn lii ku nekk rek sa xel ngay demee donc mi ngi noonu daal. ndax da nga koy rafetlu. non du ma ci wax franchement du ma ci wax moom. waaw ñu bëggoon xam lu waral la nga xam ne mën naa ne moo di teewaay bi rek relation bi nga xam ne mën naa ne moo di Ndeye Ndiaye. day sama xarit la sama rakk la sama doom day la nu ma jaay moo ko jël teg ko ci sama loxo ne ma teel ma ko sama rakk la donc kon man téye ko rek moo ma war waaw. coow li bëri na ñu ne jigéen ñi duñu sëy rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci théâtre yi loo ko gisee bu ko déggee. ah mënu maa gëm loolu parce que man maa ngi ci néegu sëy di sëy ndayee ngi ci néegu sëy di sëy keneen ak keneen ñu ngi ci néegu sëy di sëy donc loolu buñ ko waxee wax la rek sëy du question ne nit moo bëggul sëy bu yàlla tuddee ne da ngay sëy bu tuddee ne fii lay yem donc nañ ko gisee noonu mais du caaga ni dañoo bañ a sëy jigéen ñaa ngi sëy bu baax. parfois ngeen joué benn rôle tey jii est-ce que amul benn impact boo xam ne da koy def seen néegu sëy benn rôle boo xam ne tey jii nag su dul loolu la. non wax dëgg fa yàlla ñun moom dañoo soumise topp suñuy ndigalu borom kër lu ñu sant ñu def lu ñu tere ñu bàyyi te it balaa ñoo def dara dañuy tàggoo waaw. yan kàddu gi di kàddu yi Ndeye Ndiaye rek. Ndeye Ndiaye mooy mu gën a góorgóorlu te xam ne àddina ñoo ko bëgg ndax gis na tey mbooloo mi fi teew yëpp mu gën a fonk doomu aadama parce que ci la nekk sax nag waaye mu gën a dolli gën leen a fonk te xam ne nit moom loo mën a am ci àddina am nit ñee ko gën boo amee nit ñàkkoo dara waaw. mooy aawa yaay gis nañ ne ñaareeli fan yi ñu ngi yëngal réew mi tey est-ce que moom mën na xaar li ni mel. mënu ma ci wax parce que xaw ma waaw man nekkuma ci biir néegu sëy Ndeye Ndiaye di fa sëy xamaluma alsaan dara donc li ma koy ñaanal rek mooy mu sëy barkeel am ci njaboot gu barkeel loolu rek laa koy ñaanal waaw merci beaucoup